asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu vidéo bii may teg nag benn sufiyanke la ku bokk ci tarixa tijaan su paree xam nga lu ma bëgg yéen ñi nga xamante ni yéen a doon commentaire ñun suñ leen waxee dëgg ngeen ni saaga ci commentaire yi wala sax même bu fekkee ne bindoo ko nga koy wax ci sa xol di ñu saaga dama bëgg vidéo bii nii su paree yéen ñi doon def loolu ngeen saaga kii ndax lii muy wax nii ñun loolu lañ doon wax loolu lañ leen nekk di yàgg di leen ko wax kon nag su vidéo bi jeexee na ngeen ko saaga wala ngeen bindu ci commentaire saaga ko mi nga xaar ñu ñëw déglu waa ji. jaamu ji leen yàlla ku ci jaamuwul yàlla ëllëg Seydil Hadji Malick mënul ci yow dara Seydi Hadji Malick jaamu yàlla la leen sant dafa leen ni jaamu leen yàlla ma jaamu yàlla bu ëllëgee ñu sañ a yaakaar Seydi Hadji Malick moomul aljana de ba di ko digee sëtam mu koy wax nag sëtam Seydi Hadji Malick moomul aljana laa wax ba di ko digee aljana yàlla moo ko moom moo ni ku ma jaamu sëriñ bi nee na yàlla moo ni ku ma jaamu yàlla moo ni Seydi Malick jaamul yàlla Mam Malick jaamu yàlla Cheikh Darame jaamu yàlla keneen jaamu yàlla bu ëllëgee ngeen sañ a yaakaar aljana Seydi Hadji Malick dafa wax ni yéen taalibe yi man Malick li yàlla bëgg wax naa leen li yàlla bañ wax naa leen li yàlla digle wax naa leen li yàlla tere wax naa leen li yàlla xarama wax naa leen li yàlla daganal wax naa leen bu ñu demee ba jëmmi jamono man Malick ma ñëwaat waxaat leen lu wuuteeg la ma leen jëkkoon wax sax leen ca ñaanal ma yàlla xam ne damaa réer yàlla delloo si ma sëñ bi nee na déggu leen ko de Seydil Hadji Malick moomul aljana. mbokk yi xam naa ñu pose ko foofu noonu dégg ngeen nee na Seydil Hadji Malick moomul aljana ñun yemuñu ci moom rek de waaye ñëpp la ñuy wax seen sëriñ sëpp kenn moomu ci aljana lii lañ leen yàgg a wax bii discours ngeen nekk di commentaire di saaga di wax da ngeen di diingat mag ñi wala da ngeen di nàngam wala da ngeen a soxor da ngeen a foog ne yéen a moom àjjana wala yàlla yërmande lay fay wala yàlla xol lay fay yàlla borom yërmande la yooyu yëpp ngeen nekk di ko wax léegi nag wax yooyu ngeen doon wax ak saaga yooyu saaga leen ko kii ak Seydi Hadji Malick parce que ñoom lu ñu wax rek ñun loolu la ñu wax yàlla moom àjjana moo fay dugal ku ko neex te kam fay dugal wax na ko mooy ki nga xamante ne moo ko topp bañ koo mooy lii moom moo lay war ne sénégalais yi topp ñu yàlla nit la ñuy topp nit ci jëm boppam la ñuy topp moom aljana Seydi Hadji Malick ab jaam bu torox la baat bi nag dina leen jaaxalu leen nee sëñ bi nee bu nee torox nee moom wax ko de Alaaji Malick ko waxal boppam wax dafay àgg sëñ bi nee Seydi Hadji Malick moom mii Mam Malick waxul Alhaaji Malick moo waxal boppam demal ca Taysiir ba dafa tegle dafa ni abdun zalilun mooy lan abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun zu jazain asifun nee na man jaam bu torox la jaam bu perte la jaam bu aajowoo la soxlaal ki ma aajoo ku ragal samay bàkkaar ku jàq la ku désolé la ku xamul fu mu jëm la mbokk yi ñun ñoo ko dégloo ndoo noonu pourtant lii nii lépp dañ leen koy wax dañ naan leen doomu aadama moomul àjjana
doomu aadama dafa yaakaar yërmande yàlla naka noonu doomu aadama dafa doyadi amul moomul àjjana li yëpp yàgg nañ leen ko wax yàlla mu ne xuliqal insaanu daifa dama bind doomu aadama ci matadi naka noonu yàgg nañ leen wax ni leen àjjana yàlla moom moo ko moom moo fay dugal ku ko neex ñëpp ñoo aajowoo yërmande yàlla yàgg nañ leen ko wax ba tey lim fi lim nii yëpp lii nag lan moo tax des fois sax duñ koy faral di indi koo xamante ni sufiyanke la boo xamante ni day wax lu jub c'est parce que dañuy bañ ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay faral di suivre su fekkee da nga partager